baal ma na fi mbay dof boobu nga xam ne lu ma jur moo ci gën a doonu dof bala maa am lu ma naqari mu dugg sama néeg di yolli di gudd naa ma yaay booy damaa bëggoon Cisco ngeen jàppale ko yow lan lañ lay jàppale. waaw maa ngi leen di nuyu di leen fay sama dugg biir pro nag King Pro sama càmmiñ moo ma fi indi sama càmmiñ buñ naan Cisco moo ma fi indi sama beneen càmmiñ buñ naan Keba laa xamanteel bi ma xamanteeg moom mu boole ma ak Cisco ci laa ñëw dugg fii ci biir King Pro. waa loolu dëgg la bi ma ñëwee franchement musuma génn télé musuma jouer daw kii bokkuma ci benn série mais bi ma ñëwee fii ma fekk fi Maam Jaara Ñas duma ko fàtte benn dimanche matin laa fi ñëw bi ma ñëwee Cisco jël si ma ñëw toog ci salle bi mu ñëwee nuyu ma dafa ñëw rek ñu commencé waxtaan mu nuyoonte noo tudd rek mu daan may jox sama dialogue bi ma war a def bi ma ko joxee ma daal di koy def wax dëgg fa neex yàlla muy nit ku baax mu apprécier waaw loolu moom dëgg la wax dëgg fa neex yàlla bi may ñëw fii xaw moo ne jigéen mu ñu jiite loolu moom def na ma problème bi ma ñibbee automatiquement sama jëkkër dama ko wax rawatina nag jigéen ju ndaw koo xam ne man mii toog sax man maa ko mag mais nag jigéen ju man góor laa fekk jigéen ju am jom jigéen ju xam li mu bëgg dama daan for léeg-léeg ci sama maam mu ne doon xale teewuta am jom boo ko nàmpee soo bëggee dëng sax dafa am luy nekk sa nopp di la fàttali fi nga bokk loolu nag laa fekk bett na ma nag ndax dama ko doon gis rek ci série yi muy joué waa joué naa épisode nag mais bi ma sentir dëgg moom ba bi ma demee sama kër ma koy waxtaanee mooy bi ma joué te sœur bi naawtal rakk ji. say doom moom moo leen yore naan salu lan la boobu moom dama ko sentir dëgg waaw boobu moom li ma sentir ci la gën a bokk. ma ngay añ boo deful naa gis nga yéen ñaar laay boole génne leen ci biti. fii sama kër yaay la demal nga wëri sa kër yaay. yow ki ñàkkul jom. ba léegi sax damay toog di ko reetaan ndax damay gis ñu nekk ay xale yu ndaw macha allah am fulla nag ci li ñuy def musuma yaakaar ne ci sama àdduna ne ñiy nekk ci affaire bi di montage ak def yi ay xale yu ndaw yi lañ pour man loolu ku koy def da ngay nekk magum jëmm boo xam ne nii daal kilifa ngay doon mais xale yu ndaw yi nga xam ne samay caat sax leen mag loolu moom vraiment jaaxal na ma torop sax. jaaxal na ma torop mais tamit ñuy ay xale yoo xam ne tamit macha allah ay xale yu am jom éléments yi tamit macha allah may njëkke ci yaay aana parce que bi ma ñëwee moom laa fekk ma xaw a tolloog moom dëgg la maa ko mag mais xaw nañu tolloo gabari muy togg di jox nit ñi ñuy lekk su paree seetul ku bale seetul ku raxas ma fekk fi tamit ay yeneen jigéen ñoo xam ne samay rakk lañ mais franchement gisuma ci kenn koo xam ne nii yaa ngi dox ci lu ñàkk fayda ci fulla ngay dox te dama laa bëgg a yëgal benn affaire gis nga lii ñuy def dafa gaaw a tilimal doomu aadama njaay ndax am na ci ñoo xam ne dañ koo gëm am ci ñoo xam ne dañ naan ay caaxaan la kon boo ci nekkee war nga wane image boo xam ne ku la gis da lay naw rawatina nag jigéen ndax góor xëy na gàkkal ko yàggul mais jigéen lu ko gàkkal dafa gaaw te maa ngi tourné ji rek fanaan fa rek am na ñoo xam ne seen xel nangu ko mais nag ñi ma fi gis day wax dëgg fa neex yàlla ay xale yu am jom lañ ay xale yu bëgg lu ñuy def duñu sonn duñu tàyyi man daal King Pro xam nga lu ma koy ñaanal ca kanam. d'accord King Pro ca kanam xam nga ne yow lu bëgg ci man yàlla na doon jàmm. Cisco. remercier ñi nga xam ne ñooy suivre King Pro di remercier waale tamit sama famille parce que nit lu mu mën tey fameem la
di remercier waal tam sama jëkkër muy Mamadou Moustapha Guèye parce que tey xëy na bu ma bëggoon te bàyyiwuma day metti rek waaye nit ki li nekk ci deretam lu mu guddi guddi da koy jëli waaye nag heureusement ba mu comprendre ma xam ne tamit xam na ma kon maa ngi koy remercier bu baax remercier sama yaay di ñaanal sama papa fa mu nekk yàlla na ko gënal fii di remercier sama famille parce que dama am famille bu soudée maa ngi leen di remercier ñëpp franchement